asalaamaaleykum mbokk yi ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la santé et de l'action sociale tey altine fukki fan ci weer août 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci junni ak ñeent téeméer ak ñaari test yu ñu def téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar ñoo ci positif ci ñooñu positif am nañ ci juróom-benn fukk ak ñeent cas contact am nañu benn cas importé mooy bi jóge bitim réew te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci juróom-ñaar fukk ak ñaar cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll ci ñooñu nag Ziguinchor am na ci fukk ak ñaar Mbour am juróom-benn Dakar Plateau am ñeent Guédiawaye am ñeent Bignona am ñett Kaolack am ñett Mbao am ñett Rufisque ñett Bopp ñaar Derklé ñaar Xombol ñaar Liberté 2 ñaar Ouakam ñaar Parcelles Assainies ñaar Patte d'Oie ñaar Rio Ouagane Diouf am ñaar Castor am na benn Diamniadio benn Fann benn Gibraltar benn HLM 4 am benn Joal am na benn Kaffrine benn Kédougou am na benn Kolda am na benn Liberté 4 benn Liberté 6 am na benn Médina benn Sangalkam benn Point E benn Thiadiaye benn Tivaouane am na benn Richard Toll am na benn ak Tambacounda am na benn fanweer ak juróom-ñett si ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàllaande ñeent fukk ak juróom ñu ngi réanimation ñeent malade ak génn àdduna ci bésu démb dibéer juróom-ñeent fan ci weer août 2020 ñeneen ñi des hôpital wala ci loxo docteur yi ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk bi Sénégal wàññi na fukki junni ak benn ak ñett téeméer ak fukk ak ñaar ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi ci ñooñu juróom-ñaari junni ak ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk wér nañ si ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-benn ñàkk seen bakkan mu des ñetti junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom si hôpital yi wala ci loxo docteur yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna yàlla jéggal leen te xare leen àjjana mu ngi ñaanal ñi des hôpital tamit yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi ñaax askan bi ñu gën a sàmmonte ak kàddu yi ñuy digle bés bu nekk ci ñooñu nag ñu ngi wax mbirum masque bi toujours masque bi dañ ko war a sol ci anam yiñ ko waxee masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan nit ki da koy noonu la koy téye sooy wax tamit doo dindi sa masque sooy sëqat tamit doo dindi sa masque loolu la ñu digle ñu sàmmante ak kàddu yooyu ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. On the red, yeah man. The more that things, but my brain, the more that things we are things.